médias yoo xam ni ñoom ñoo leen di financer à partir de la métropole te loolu ñu ngi jaaree su lu mel ne ay Bolloré Bougane mooy sa ay Youssou Ndour mooy financer ay sites de communication yu bëri yoo xam ñoom ñooy jël di tirer sur le régime actuellement. donc actuellement man pour régime bi am stabilité fi mu toll nii sur le plan politique man li ma gis il faut ñu jël des investigations très pointues ñu teg ko envers ces médias là ba xam lan moo leen di financer xam fan la ñuy jël seen xaalis bu ñu ko xamee pare ñu abattre leen par simple pour toujours. parce que ñi tant que abattre luñ leen boo xoolee amuñu benn poids politique mais le problème mooy li ñu naan seytaane waxul dëgg mais yàq na xel dañuy continuer di alimenter benn une certaine position wala certaine mentalité boo xam ne dafa jeex Sénégal parce que actuellement boo ku xool Diomaye ni muy def nii te asafula Bougane ni muy def nii nga xam ne kii c'est un mais le problème mooy ñoo ngi ko jox visibilité parce que lan la mooy presse bi mu am la. seen groupe bi ñu constitué ñoom ñëpp tey ñoom kii sax damay fàtt seen tur mooy traître bi trahiroon Sonko rek ci seen coalition bi. Bart ak son mentor ak mentor bi Khalifa Sall ñoom ñëpp boo boolee seen groupe boobu yëpp ils ne font même pas 3%. contre ñoo xam ne minimum 54% am nañ ko mais malheureusement bruit bi ñuy def yëpp c'est à travers cette presse te presse boobu tant que gouvernement bi fexewul nu ñu daggee seen tànk éliminer leen mënuñu fexe ba def politique économique boo xam ne dans la sérénité parce que boo defee A ñu yuuxu na B boo defee B ñu yuuxu na C donc il faut ñu noppiloo leen on veut une presse boo xam ne saine une presse boo xam ni patriote presse boo xam ni su état defee loo xam ni dafa jëriñ réew mi presse boobu taxaw wone ko ba ñëpp xam ni que cette presse ce gouvernement là il est en train de travailler mais pas presse boo xam ne day dagg ay tànk te beneen mbir boo xam ni ñu ñaa ngi koy wax fii di wax naan saaga yi malheureusement on a un pays boo xam ni loolu moo ko constitué parce que dëkk dafa am ñoo xam ni ils ont tout compris ñoo ngi œuvrer pour dëkk bi dox am ñoo xam ne ils ont tout compris mais malheureusement ils sont animés de mauvaise foi ñuy œuvrer pour changer li nga xam ne mooy dëgg am na ñoo xam ni ils n'ont rien compris mais boo leen xamalee ñu xam boo leen woowee ñu wuy si la am na ñoo xam ne nag ils ne comprendront jamais ñooñu ay moutons la ñu doon ci dans un pays mënoo si dara moo tax dëkk pour nga changer ko il faut nga xam dëkk bi ba xam li nga xam mooy réalité dëkk bi nga teg un programme boo xam ni c'est dans le temps te man loolu li ma gis mooy l'état loolu la war a def actuellement mooy en même temps li muy lancer des projets économiques muy lancer en même temps une révolution culturelle parce que révolution culturelle boobu mooy tàmbalee depuis xale bi nga xam moom moo nekk ci berceau ba mag bi nga xam ni moo am 100 ans parce que révolution culturelle boobu mooy tàmbale ci école bi ñu changer radicalement suñu système éducatif da ngay xool dëkk yu mel ni ay Suède xale bi mi ngi dugg à l'école à partir de 7 ans bu duggee école 7 ans xale bi en 2 ans 3 ans dañ koy tester di xool lan mooy ay capacité am bu dee xale bi capacité intellectuelle mi ngi jëm sur les mathématiques et les sciences xale bi immédiatement dañ koy orienter ci programme boo xam ne mathématiques et sciences yooyu lay jàng bu dee xale bi gis nañ ni ko capacité am c'est ay technique la immédiatement dañ koy orienter ci capacité boo xam ni moom day créer di monter di démonter di fabriquer donc il y a pas de cancre nous sommes tous intelligents mais différemment léegi nag loolu nag boo ko teelee détecté ci xale bi nga xam ni balaa moo am 10 ans nga orienté ko ci li nga xam ni moom mooy capacité intellectuelle am moo lay permettre xale boobu buy egg 18 ans day am benn capacité boo xam ni foo ko orienté li nga bëgg ci moom mu liggéeyal la ko. Deuxièmement ci révolution culturelle boobu ñu fexe ba nga xam ni delloo siwaat li nga xam ni mooy civisme ñun bi ñu nekkee xale dañ naan def bu ñu jàngi bu ñu rombee fekk militaire di wala gendarmerie di lever le drapeau ñun ñëpp dañuy taxaw ba ñu lever le drapeau pare ñu dem yooyu mooy civisme ñu delloo booy sottee dara ci mbedd nga gis ñu ñëw ne la non for ko lii baaxul ndax nag def des campagnes parce que cette révolution culturelle dina Chine li ko tax tey mu avance Mao dafa jékki-jékkoon lancer une révolution culturelle boo xam ne moo changer radicalement la mentalité des Chinois radicalement parce que dëkk boo koy tabax boo tabaxul nit ñi loo mën a tabax ci dëkk bi tôt ou tard nit ñooy ñëw tourner màbbal li nga tabax
mais boo njëkkee tabax nit ñooy mooy def ëllëg loo tabax ñu préserver ko yaxanal ko ba après toi ñooñu ñoo koy perpétuer continuer di tabax muy jóg moom mooy créer li nga xam moom mooy le développement dans le temps et continu. léegi ñun nag fi ñu toll nii actuellement pour bañ a guddal li nga xam ne moo tembere moo taxaw fu ñu toll nii mooy campagne bi mooy li ma doon wax da ngay xam sa dëkk ni mu constitué gis nga campagne bi ñu wax Ousmane Sonko génn rek doyul actuellement Sénégal boo demoon ba fongeli mi le Sénégalais lambda bi gën ndaw lu mu gàtt am na téléphone am lu mu gàtt am na tuuti internet fi ñu toll nii man li ma gëm ci régime fi ñu toll nii mooy ñu favoriser ay nit ñu mel ni yéen ñi nga xam mooy les influenceurs favoriser d'une manière extraordinaire ñu mën di def des panels di mën di def des discussions di mën di fësal di mën di véhiculer li nga xam ne mooy le programme du Pastef pour mu egg ci niveau sénégalais lambda bi mu comprendre mu ngi def discernement entre li nga xam ne mooy kii di wax pour le pays ak kii di wax pour yàq le pays. te beneen côté bi li nga xam moom gënoon dugal pour sénégalais gën a yeewu ma gi déggee kii di ko wax imam di ko wax mooy sur le cas Tahirou Sarr malheureusement li nga xam ñun on navigue toujours sur des émotions Tahirou Sarr je l'estime beaucoup mais malheureusement fi mu teg tànkam pour man du foofu parce que ñun dañoo nekk un pays boo xam li ñu naan cosmoculturel li ñu composé ci ay race dafa bari gis nga ñoo ngi tëb tey émotion yi jiital ñu tëb naan pël Fuuta yi ndereng yi je suis d'accord mais am na ay pël Fuuta yoo xam ni seen maamaati maam Sénégal la cosaanoo Sénégal la immigré woon ñëw fa Sénégal ñun on est un pays boo xam ne composé d'immigrés suñu dëkk neexut a wax nag mais c'est un pays composé d'immigrés nous sommes des races yoo xam ni dañoo évoluer avec l'histoire avec le temps ñoo ngi jóge ci yeneen dëkk di wàcc di def des métamorphoses. Tahirou man ànduma ak moom de mais franchement li mu wax par exemple moom waxul ni que dafa bañ les immigrés de moom waxul loolu n'a pas dit ça bu fekkee ne yaa ngi koy déglu bu baax dafay naan. non maa ngi koy déglu. képp ku voilà étranger bu fi nekk da nga war a respecter les règles et les normes te règles yi gouvernement bi ñoo ko war a teg comprendre nga. je suis muy rappeler d'accord. voilà d'accord voilà mu ne képp koo xamante ne étranger nga bu fekkee ni respecté nga les conditions mun nga fi toog bu fekkee respecté woo ko voilà ñu rapatrier la yóbbu la sa dëkk am na yu bëri yi nga xamante ne mi ngi koy wax man je suis pas idéal politiquement ànduma ak moom vraiment mais côté boobu noonu cadre étranger yi man franchement li muy développé parfois man daf may kii nana turati daf may convaincre ci li mu développé mais politiquement ànduñu comprendre non mais dañuy waxante dëgg nag Sénégal actuellement comme Rido Maïga qualité nga la non c'est vrai c'est totalement vrai. insécurité bi bëri na on peut pas identifier kii mooy sénégalais kii mooy étranger man loolu moom ma si gën a métti chaque jour nga dégg cas de meurtre te am na majorité cas yi étranger yi ñoo koy def fii nii tant que ñëwoo fii doo ko xam étranger yi ñoom ñoo jël kiiw jakartamaan yi gis nga leen actuellement mi am ay agression yu bëri 3 personnes la ñuy jël 4 personnes yu dugg ci koñ yi di agressé tout récemment dañuy fii nii agressé nañ te ñooñu ay étranger yi lañ bëgg ñu identifier leen pas étranger yi képp koo xamante ne yaa ngi fii dañ la war a identifier comprendre nga léegi nag man cadre boobu moom côté boobu lay waxee mais waxul ni que dafa bañ les étrangers waxul ni que warul am immigré Sénégal dans la mesure où les Sénégalais sont un peu partout dans le monde mais liñ bëgg mooy képp koo xamante ne yaa ngi fii nii ci Sénégal tu respectes les règles et les normes nga apporter dara quelque chose réew mi ngay fay say impôt fay say taxe ñun loolu lañ wax te loolu pour mu am état bi moo ñu ci war a jàppale c'est ça. Je suis totalement d'accord mais xam nga li ma fi ma commencé woon moo jël wax nag la composition du Sénégal am ñoo xam ils ont compris am ñoo xam ne ils comprennent mais dañuy am animé de bonne foi am ñoo xam ne ils n'ont rien compris léegi sooy communiquer loo xam ne c'est un ndax li muy def ne c'est un projet boo xam ne kenn mënu ko jël def ko benn jour da nga koy def avec le temps teg des process teg des lois dugal ay lois nañ ko dugal assemblée loi yoo xam ne dañ koy voter ñu jël ko équilibrer loi bi xool ni ñu koy adapté ñu teg ko xam nga li muy wax xam nga nit dina wax dëgg mais da koy wax de manière boo xam ne moo ñi ñuy woowee les populistes tey boo demoon tey en Italie da ngay fekk foofu le cas Salvini c'est un populiste à li Tahirou di wax day wax la même chose te bi mu demee ba jël le pouvoir il n'a rien réussi li muy wax boo demoon tey lu mel ni France nga fekk fa tey l'extrême droite ay Le Pen li ñuy wax dëgg la mais le problème c'est animé de populisme xam nga loolu mooy la différence entre wax dëgg ak wax li ci ginnaaw dëgg gis nga li muy Tahirou li muy wax
boo jëlee A ba Z c'est de la vérité mooy li nga ma indil nii mais le problème mooy wax mais Tahirou tu sais qu'il est intelligent dama lay wax parce que sénégalais yu bëri par exemple dañoo am haine contre ñi nga xamante ne ñooy Guinéen actuellement parce que ñu ngi yàq marché yu bëri ñu bëri dañoo am haine contre ñoom léegi moom dafa profité ci loolu xam ne sénégalais yi instant bi dañoo mel nii léegi moom loolu rek mën na tax mu nekk député à l'Assemblée nationale intelligent. Très bien tu as tout compris nag. voilà léegi loolu nag pour mu bañ a am gouvernement bi ñoom ñoo war a écouter population bi xam ne sénégalais yi dañoo soxla lii léegi ñoom ñoo war a teg ay règles ak ay normes teg ay conditions yu wóor pour rassurer la population. il faut ñu waxante dëgg Coly c'est ça. je suis très d'accord lii fii moom je suis d'accord avec toi parce que man loolu mooy sama problème Tahirou Sarr li mu wax dëgg la mais le problème c'est du populisme pour mën a accéder ci poste de député mais li nga wax c'est vrai c'est l'État qui doit comprendre mais xam nga il faut ñu am benn affaire bu ñu comprendre ñu nga suñu état bi dafa nekk ci point boo xam ne c'est très sensible moo tax il faut ñu xeex funtoon pour ñu am une majorité extraordinaire ci assemblée mooy lan sensibilité mooy lan jël nañ le pouvoir mais téyeguñ le pouvoir ndax boo xoolee ci biir administration presque bi gën a ndaw administration bi gën a ndaw lépp Macky Sall da ko miine woon moo tax ñun loolu laal rek soo moytu ça devient explosif pour benn cas bu mu lay jox rek mooy kaawu Cheikh Oumar Diagne li mu wax nii est-ce que xam tax mu nekk une explosion c'est parce que Macky Sall dafa miine woon kër diine yëpp ci ñi ay salafiste lañ ñi dañoo contre kër diine yi ñi léegi moo tax bi kaaw Cheikh Oumar Diagne ñëwee rek mu def benn tonné boo xam ni mu metti mais gis nga heureusement Diomaye ak Sonko ils ont été très intelligents lijjanti nañ ko coow léegi dina féete boor Cheikh Oumar Diagne continuer liggéey fu muy liggéey la vie continue parce que exemple laa jox rek pour wax la ni sensibilité bi am ci Sénégal actuellement tant que Diomaye ak Sonko demuñu ba téye dëgg les rênes du pouvoir am na point yoo xam ne boo ko touché rek day nekk dëgg de mais boo ko touché rek day nekk bomb parce que ni régime bi nii woon Sénégal mais boo ko touché wul am na ci ñoo xamante ne dinañ ci profité bénéficier wu ci xam nga bu baax li ma lay wax. non je suis d'accord moo tax man la il faut une sensibilisation accrue rek si ñoom xam nga ñoom li ñu war a investir fu ñu toll nii communication bi ñu investir fu ñu toll nii mooy ci réseaux sociaux yi gis nga réseaux sociaux yi buñ ci investirul en masse ñii dañ leen dominer parce que ñii sont des milliardaires avec ces milliards là mën nañ toucher les coins les plus reculés du Sénégal te Sénégal dafa métti actuellement Sénégal dafa métti te nit balaa moo téye ngoram il faut am si mu góor avec ces milliardaires là nit ki bu nekkee ci au fond du Sénégal ndeysaan mu nekk situation bu métti il est très facile nga jënd ngorom loolu bu ñu foog ni jóg na fi donc contrebalance bi leen dong la mooy réseaux sociaux yi mu gars yi inverse ba xam Sénégal bi même bu gars yi joxee xaalis lu mu métti bu lekkee xaalisam ba pare il a été conscientisé su paree buy dem di voter dina voter loo xam ne c'est le contraire ci ñee lañ bëggoon ci moom moo tax fi ñu toll nii man bu doon sama sax dañuy créer un projet boo xam ne les shooters lañ ko tudd